أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني sëriñ bi ñu ñaan digal sa digal tàmbali alhamdulillah inna xayaara waaqifuna bi baabikum ya sayyidi ya ahmad attijani ka wuquufi abdin ضارع متملق نرجو هجوم نداك بالفيدان شيخ تيجان أنت الوجود وسر السر وجودهم أنت الممد لأولياء الأزمان شيخ أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي الأماني كن حتى انتهت تلك الولاية والعلا لجناب أتم الأنبياء العدنان كن يا رب صل على المختار ما دام الورى يحتاجه من فيضانه النوراني الحمد لله في سر وإعلان بفضله قد أنلنا ورد تجاني ورد لقطب وغيث للأنام معا مجليا قدره من عند الرحمن وصلاة الله وسلامه على خير الورى محمد بن عبد الله رسول الله صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن شيخنا أبا العباس أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله عنه وأرضاه وعن جميع خلفائه خاصة لمولانا الحاج عبد الله نس الكبير ورضي الله عن جدنا وحبيبنا ومربنا الحاج عبد الله ابن شيخ عمر رضي الله عنه وأرضاه موكي ñu leen di nuyu fuñ leen doon nuyooti di leen nuyu biñ leen doon nuyooti te mooy nuyu waa aljanna li nga xam ne moo lamboo ci nuyoo bi di jàmm ak barke ak salaam yàlla na ko yàlla dotti ci ummatu rasulullah waaye dotti ko ci mboolem ku toog ci tànt bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci barke ki tax tey ñu taxaw fii nar a wax ci moom muy Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu suñ leen nuyoo dañuy jël nuyoo boobu teg ko ci loxoy xalifa alxaaji Papa Cheikh Omar suñ ko tegee ci loxoom mu joxal ñu ko mboolem rakkam yépp ak mboolem ku nekk ci tànt bi te yaakaar naa ne suñ ko joxee moom dana ko mën a matal ñun nag suñ manqué tax suñ nuyoo manta mat waaye moom ca matam suñ ko joxee nuyoo bi dana ko mën a matal kon sëriñ bi ñu ngi lay jox nuyoo bi nga joxal ñu ko mboolem ku toog ci tànt bi waaye nag di beral nuyoo ndax lu tax nit ku nekk soo gisee li tax mënoo koo def lim la defa tax te yaakaar naa ne thème bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànn ngir ñu waxtaanee ko ci teggini loolu dajee bokk mooy su fekkente ne nit defal na la teraanga te ngay nit nanga ko wax wala nga wax ko ci mbooloo moo xam ne leer na la soo ko waxee nit ñi xam ne diw defal na la teraanga te ki ñu defal teraanga ji ndax bés bii ci màggaayam bés bii ci bëri xéewalam bés bii ci bëri barkeem ki la defal loolu soo ko santul yaakaar naa ne doo mën a sant yàlla te yàlla wala yonent bi daf ñoo wax ne képp ku dul sant nit doo sant borom kon Cheikh Ahmed Tidiane Kobar ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla bés bii yàlla dem ba nekk bés boo xam ne day fees dell ki nit te ñëpp nekk ñoo xam ne yàlla rek leen fi indi ndax ki nga koy defal la
ndax moom léeg-léeg damay faral di wax ne amul tànk ginnaaw te mosu koo am te su nit di ko defal dara te muy dëgg ci yow moom mooy taxaw ci mbir moomu defal ko boppam muy Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu ndax moom léeg-léeg damay faral di wax ne moom lim gën a bañ mooy kuy taxaw ne man damay defal Cheikh nangam am ñu taxaw opposé la du fi am mu ne su boobaa ngeen xam ne man Cheikh man maa yor miftaaxu xayrul wara caabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Cheikhu Tidiane maa ko yor te képp koo xam ne bëgg nga am dara ci yonent bi soo jaarul ci man doo ko am moo tax lu ñuy def nii ci moom rek lañ mën a jaar ci buntam moom Cheikhu Tidiane pour mën a am liñ bëgg ci rasulullah yi ngir yàlla mën ñoo jox liñ bëgg kon ñu ngi sant yàlla daaw defoon nañ ko ren ñu fekkee ko defaat ko ñu ngi ñaan déwén ñu fekkee ko ay déwén yu bari te mboolem ku fi teew balaa déwén yàlla yàlla defal say mbir ci zahir ak ci baatin ci barke borom bés bi Cheikh na Tidiane ndax ñun amuñ sikki sàkk ne lépp luñ ñaan ci buntab Cheikhu Tidiane yàlla nangu amul sikki sàkk ndax moom moo yor miftaaxu bi te su ubbiwul dara du fa am te su ubbiwul dara du ubbeeku te su ubbee nag dana jël jox nit ñi bañ doyal moom Cheikhu Tidiane kon ñu ngi taxaw ci buntam ni maam Khalifa wax ne ñu ngi góor ci buntam Cheikh na Tidiane yi di dagaan ci barkeeb yàlla yi ngir mu defal ñu ko ci ñun kon yàlla yàlla defal ñu loolu thème bi nag Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ko waaye Cheikh Kobar daf ma njatt ci benn mbir te mënuma ko koo ñàkk a may muy suma nit may nitam waaye nag mu ñaan ma ko ci barkeeb liñ bokk nee naa ko may même bu dee 2 minutes la mu ñu waxtaanal ko ci Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu ndax ñun amuñ benn sikk sàkk ne moom ku bëgg Cheikhu Tidiane te bëgg gi mu bëgg Cheikhu Tidiane doy na kaaraange ndax maam Cheikh Omar radiyallahu anhu daf ne nit ki loo mën a def fexe ba bëgg Cheikh mooy sa garanti soo ko bëggee am nga garanti ci àdduna te am nga garanti ci àllaaxira waaye bis boo ko bañee mooy xalaku nga ci àdduna te àllaaxira mënoo fexe ba doo dem safara yàlla ñu yàlla dimbali ñu mën a bëgg Cheikhu Tidiane damay faral di dégg benn waxkat mu ne maam Maodo dafa wax ne moom su teeloon a xam doon cofeel ak Cheikhu Tidiane am ko ci xol su ko teeloon a xam laataa muy jël tariixa bi day bàyyi tariixa bi jël bëgg Cheikhu Tidiane ndax bëgg Cheikhu Tidiane rek mooy li nga xam ne su ko nit ki defee taxaw fëgg dënnam ne moom am na kaaraange ci àdduna am na kaaraange ci àllaaxira moo tax maam Cheikh Omar ca xasiidaam ba mu demee ba jël tariixa bi yëg ne moom li mu am amul leneen lu ko mën a may mu toog ba mu yàgg yëg ne moom lii xéewal la te yàlla dafa wax ne suñu ne defalee xéewal nañ ko sant te sant yàlla bi gën a màgg te ëpp doole mooy nga wax baat alhamdulilah waxoon na ko ca xasiidaam bële ne mboolem xéewal bu la yàlla mën a defal soo ko bëggee sant doy nga rek nga wax alhamdulilah mu ne alhamdulilahi rabbil alamina kafa fii shukri an mimmi fil maadi wal aati moo tax ci xasiida bii ji bi doon mooy léegi ba mu yëgee ne tariixa Cheikh na Tidiane yi mooy li nga xam ne su ko nit amee am nga loo xam ne dootoo ko ñàkk ba péncam yàlla ci ay xéewal ci ay may ci ay istimdaad yi bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala xéewal googu mu yëg ko nag tax muy sant borom bi mu ne alhamdulilahi fii sirrin wa i'laanin maa ngi sant yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ te yëgoon ne dëgg-dëgg maqaama pour nit ki am ko mooy nga fexe ba mën a sant yàlla ci nit ñi taxaw nga mën a sant yàlla soo nekkee yow kepp ci maqaamay góor yàlla yi la bokk am na ñoo xam ne suñuy sant ci mbooloo rek la ñuy santee waaye suñu nekkee ak seen borom duñ ko sant maam Cheikh Omar nag demoon na ba yëg ne moom bokkul ci jaam yooyu ci jaami yàlla yi mat yi la bokk tax muy sant yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ñu ne ko ma Cheikhu ci lan ngay sant yàlla lan nga am ba tax ngay sant yàlla mu ne li ma am mooy wérdu Cheikh na Tidiane bi ma am moo tax may sant yàlla ñu ne ko wérdu boobu mooy lan mu ne soo xamul wérdu bi ki ko moom
wala werd bi lu mu doon mu ne wirdun li xutbin werd bi xutbu bee ko moom te Cheikh Tidiane suñ ne xutbu la kenn du ko werante kenn du ko werante ndax moom moo wax ne ruuxi wa ruuxuhu hakaza ñu ne ko kan mu ne sama ruu gi man laa wax Cheikh ak ruuxam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii lañ mel ñu ne ko lu tax mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem luy bàyyi ko ca xadaratul ilaahi moom yonent bi moo koy taataan su ko taataanee ba mu set mu jox ko anbiyaaw yi suñ ko téyee ba mu set mu jox ko Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane jox ko mboolem kuy mbindeefu yàlla min jinnin wa insaani mbaa du da ngaa foog ne Cheikh Tidiane ay jinne ay nit rek a ko topp déedéet yëgoo ne Cheikh Tidiane ni ko nit ñi toppee di ko bëgg noonu la ko jinne yi toppee di ko bëgg te jinne yi sax ñoo ëpp doon nit ñi ci ay taalibe Tidiane bari na ci jinne yoo xam ne amul benn bërëb bu ñuy tegee Cheikh Tidiane lu dul danañ fa teew ndax cofeel gi ñu am ci Cheikh Tidiane mu ne ñu xutbin mooy xutbu bi xutbu suñ ko waxee mooy koo xam ne mboolem luy bàyyi ko ci xadaratul ilaahi jaar ci yonent bi jaar ci anbiyaaw moom moo koy taataan su ko taataanee moom moo koy séddale ku mu joxul doo naan laa yasrabu waliyu wala yasqi illa min bahrina du sama wax de Cheikh ci boppam moo ko wax illa min bahrina min ladun aadama ila nufxi fi suur ñu ne ko Cheikh li nga wax rëy na ne min ladun aadama mu ne waaw ndax kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa kaana aadamu bayna al-maa'i wa tiin Bismillah
moom mi ñu nandal Cheikh na Tidiane suñu xol yi ba mu fees Xawsul Bariyati bii muy woy yëgoo ne bërëb buñ ko jàngee mboolem ku ko toog sa yàpp yaram xaraam na safara ndax bëgg yonent bi yaa ngi koy jaaree ci bëgg Sidi Ahmada Tidiane te Cheikh Tidiane képp ku ko bëgg aljanna mooy sa fay bu samay wax de maam Cheikh Omar mi nga xam ne
mooy maamu sëriñ bi di turandoom moo ne man maata fi hubbihi yafuz bi jannatihi man maata fi bughdihi yud'a li niraani képp ku bëgg Cheikh soo deewee aljanna mooy sa dëkkuwaay ak loo mën a mel ak noo mën a doon ndax loolu garanti bi Cheikhu Tidiane la. asfal karimullah xasaa'is nihmatan Cheikh na Tidiane ya Cheikhana ya Ahmad Tidiane moom mi nga xam ne moom safar tey borom safar xula wujudi wa nihmatal akwani sa Tidiane mbaa yëg ne Cheikh na Tidiane ci safar kii la juddu ya rayla mutashabbihan rubbani mu ngi juddu keroog ba safar amee fukki fan ak ñett naxwal jinaani rawhi wa rayani sa Tidiane nga yëg ne safar kii nii ci la ko yàlla joxe mboolem lu mu rawee góor yàlla moo tax mboolem góor yàlla yi ak fuñ mën a nekk ñoom ñëpp jébbalu nañ ci Cheikh xaasil hawa gisi muddatal azmani Cheikh Tidiane moo tax ñëpp ku ci nekk pour nga am li nga bëgg mooy da ngaa tagg Cheikhu Tidiane Sëriñ Maodo si nee na Cheikh si weer wi leen ko jox safar fa antal xatmu wal katmu mukanna abal abbasiya hasanal hisaani yaay bootu sara sirru nubuwati fika haqqan yaay nuuru samsi wadi fi leelaali yaa layla mutashabiha rukbaani Cheikh Tidiane nahwal jinnaani ruuhi wa rayyaani Cheikh Tidiane adil ulukata min asiri ala khatin khasil hawadis muddat al-azmani Cheikh Tidiane adil bayana li aliha mutashayifan bil wafidina wa jumlati sukan Cheikh Tidiane lawla makhadiru hakimi ilahina harafu bima ahwi bi azasani Cheikh Tidiane wa khamus Tidiane la takhsuran natawassulan wa tadarruhan wa taraqquan bil ayni wa Tidiane Serigne Babacar Sy neena Cheikh Salma wasilhu siyadatan bi takharubin kazawil khurabati sayiq al awtani Cheikh Tidiane Cheikh sa turando yuhum badan tuhyil wara bi tahayyunin min kulli na'in naziril wal ani Cheikh Tidiane wa tashashat adwa'uha wa suwa'uha wa tahum bil akhtari wal buldani Cheikh Tidiane kam sahabat aynu haqiqatu aynuhu wa takasafat al faqih nurani Cheikh Samam hadha alladhi insadu ayna haqiqatin mutasharrifan bi haqa'iq al irfani Cheikh Saturado hadha alladhi kana mumidda wa'ilan ma umsika tajur wilayati fatih al bibani Cheikh Tidiane hadha alladhi khatna la ridwan al ali bi munazil al ayati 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 bil quran Cheikh Tidiane wa hawa bi mardati al alim bi sabqihi muqtada al qur'ani wal furqan Cheikh Tidiane wa khamus turado khatam al wila yatama khafa amrun bihi khatam al nubuwwat jaddu wal an Cheikh Tidiane huwa manmahul bahrain wa aynu inayatin bi wirasatin min minhatin rahmani wa khamus Tidiane wa tawadarat rutubal min ba'di ma rutubil bila asrin wala kitman Cheikh Tidiane wa khamus Tidiane yonent bay mamam mako jox tarixa ma ki sarta wa sant yonent bi kay def na xayulay huwa Ahmad ibn Muhammad najli al-walil al-mukhtar najli jaddi Ahmad dani Serigne Babacar neena khulwatullah rahmatullah muhdatullah umdatullah tufatul ikhwani Cheikh Tidiane rahmatullah hidayatullah kifayatullah wa maziyatullah wa ni'matul insani Cheikh Tidiane Serigne Babacar Sy ne Tidiane kontaan leen taqasahul mawla tariqa safaatin yakfi suluka bihi anil burani ndax ku jàpp tariqa bi raw nga man kaana yadxulu yanal bi safaatin min xayri haddin la wala mizani falakam tanaja man tanaja rabbahu hadha al muna
شيخنا من خدمه أنبياء رسلا وستجان هو ختم الولاية كم دعا داء الختام وما أجيب نداء وستجان خطب مكتوم خفي برزخ بريء خفاء لنا الخفاء ستجان ومتلزم وملهم ومحلم مختل لديه تبع أمركم أنا وستجان سرين بابا كسنة يقول سيخ تغنين دون شكوري الله يوريا قد سخاما خال شريف إناية خدم ما يحاتاني كلام سنا وستجان هو منتخب هو مرتدى هو مختفى رنجل أفاتي حوالي وفقراء وستجان يا سيدي أنت دليل لهائم أنا هائم تدلو عليك ديا وشيخنا يا سيدي حسني يدا أنا خائف وأسير مصر فالوساخ ليا وشيخنا يا سيدي حسني يدا أنا مبتئ على النفاق ببيننا وخدا وستجان يا سيدي لأمري مني ما خفى مال وتمييز لديك سرى وستجان أنت الخليفة شيخ تجان كوكا ما تنجيك تغشكني ما تفزاق براجل قالوا عارفين أنت الخليفة كيمياء للمنى ولقد بدت وزن منك سكاو فصلاته بصلاته دامت على عين النحيم وسيد الأخيان وراد وردي عيني لا تجرى والأجنب وآخذ بأسيان من كان يقرأ فلا يتردي فتمسكوا بالحق والرباني أسفل كريم لو سفايس نعمة فلنا من المولى بلطفان يا أحمد التجاني يا أحمد التجاني يا أحمد التجاني يا شيخنا يا أحمد التجاني خذ الوجوه والنعمة الأكوان يا أيها التاج السني وبرزخ البرازخ دار العارفين يا أيها التاج السني وبرزخ الكتاب المكتوب آلساني يا خنيتي يا بخيتي يا بنيتي فأنت المطيب إن أردت كفاني وصلاة ربي مع سلام دائما أبدا على خير الورى أمناني وبآله الهرم الأسراب أنا هو الخلائق في الأغصان دور الأولى وفوز المنى أهلي خليفة أحمد بين يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي خدا jërëjëf waay yàlla ngeen gudd fan su ngeen meree gàtt fan yàlla jël ci fanu gars yi jox leen te bàyyi sama bos yàlla ngeen gudd fan waaw ah sama gars yi xam naa ne daaw ñu ne yàlla fay leen sëñ Babacar Si fay ko fay boo xam ne su xasee tàmbali bu mu dag ba keroog ñu dem aljanna ndax Cheikh na Tidiane rek képp dong rek man ni kon yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg taalibe ndax damaa xam ne Cheikh Tidiane Kobar lii suñ ko toppee thème bi duñ ko wax danga may rek ma dugg ci thème bi lu ko mooy rek damaa xaabaabal te loolu ay bañ ndeysaan ñu dugg ci thème bi rek ndax thème bi day taw moom daan na leer fu mu toll nii xam naa ne ma wax leen benn mbir nag yéegu leen ne Cheikh Tidiane yi suñ tuddee turam ngeen ne Chérif képp rek dong rek doy na ci soxla yal nañu yàlla fayal mag ñi ndax ñii li tax ñuy jokkar bi Cheikh Tidiane di ko wax yi nga yaakaar ne dañoo toog rek jàpp ne Cheikh mooy Cheikh rek wax ko déedéet dañ koo xam te Cheikh Tidiane soo ko xasee xam ba mos ko loo mosati du la saf loo mosati du la saf
kon yal nañu yàlla saxal ñu nekk ay taalibe tijaan yal nañu yàlla saxal ñu dee ci tariqa Cheikh na Tijaan ndax mooy tariqa boo xam ne naasiqun li turqi qaatibatan atnaa la zalika an nabil adnaan te képp ku ci dee rek am na garanti yal nañu yàlla fayal Cheikh dem bi nag sëriñ bi dafa wax aadaabul murid fii tariqi tijaani maa ikhwaanihi man nag ci ñetti point rek laa ko tënk wala ñetti point rek laay wax joxe micro bi ndax mu ngi guddi te ci nawet lañ ne te fu mu toll nii mbégte gi su yokkee rek moom day bég dama ne su mbégte bi yokkee moom day bég te su bégee moom kenn du ko tee waaw kenn du ko tee nañ profité rek balaa muy naaj ndax teggin suñ ko waxee mooy li nga xam ne nit ki su ko amee mboolem lu muy sàkk mu yomb ci moom rawatina nag mu nekk teggin boo xam ne dafa jëm ci borom bi subhanahu wa taala te Cheikh na Tidiane tariqaam bi nekkul tariqa boo xam ne moom moo ko moomal boppam tariqa maamam la ndax yonent bi moo ko jox ne ko bàyyil mboolem loo jàppoon te jàpp ci sama tariqa bi sama tariqa bii moom la anbiyaaw yi jàpp sama tariqa bii moom la saxaaba yi jàpp ndax yonent bi moo wax Cheikh ne ko say saxaaba ñooy sama saxaaba kon saxaabaay rasulullahi ñooy saxaabaay Cheikhu Tidiane kon nag suñ ne saxaabaay rasulullahi ay Tidiane lañ laa sakk ne lu ñu wax amul sikki sàkk lu wér lañ wax ndax Cheikh Seydi Abbas Sall radiyallahu anhu dama mus a gis benn xasiidaam ndax dama mus a wax loolu benn waay ne ma foo ko teg ma gëlëm xaw ma lu ma koy toll ma ne ko en tout cas daal dégg naa ci benn wéykat muy wax mu ne sax bu rasuli sax bu Tidiane ubbu rasuli ubbu Tidiane ku bëgg yonent bi wala saxaabaay yonent bi ñooy saxaabaay Cheikhu Tidiane fa laa ko teg soo gëmee baax na soo gëmul yaa xam man layalu ma ko yonent bi soo demee ba jàng jawaahirul maani yi ngay xam ne kon ñun lépp luñ wax rek am na sukkandikukaay yaa ca àggutoon waaye keroog bañ demee ba jàng ko lañ xam ne ñun lañ doon wax ndeke lu wér la saxaabaay Cheikhu Tidiane ñooy saxaabaay rasulullah kon yàlla nañu yàlla boole ci saxaabaay Cheikhu Tidiane waaye nag Cheikh waxoon na nan la ñuy xàmmee saxaabaan yi ashaabi ashaabul wasifati waaye nag moo wax ne man Tidiane laa ba pare doo wasifa doo wér doo si kër jumaa mën nga tuddee sa bopp Tidiane mais Cheikh nee na bokkoo ci sama saxaaba yi moo tax teggin googu Cheikhu Tidiane ne kenn du jàpp sama tariqa bi soo ko ñàkkee bokkatoo ci ndax tariqa Cheikh bi soo ko jàppee ñàkk teggin kenn ci mbindeefu yàlla yi mooy yaa ngi diir sa bopp ak borom bi subhanahu wa taala. man de am na yoo xam ne seen kurus yi dagg na. ndax yëgoo ne Iblis moom li tax yàlla wàccee ko ca pay ba mooy dafa ñàkkee teggin borom bi subhanahu wa taala ndax keroog ba yàlla dajalee malaaka yi bind maam Adama ne leen sujootal leen ko ñoom ñëpp dañ koo def Iblis bañ loolooy ñàkk teggin yàlla dañ ne ko gannaaw da ngaa ñàkk teggin wàccal nga dem dàq naa la bokkutoo ci sama gaay tarixa bi it noonu la ndax tarixa yàlla la ku ci ñàkk teggin rek ñu génneel Cheikh dem ba ne diggante mbokk yi sax dafa am ay teggin muy man di yow sama digganteeg yow soo jàppee tarixa bi ma jàpp tarixa bi am na teggin yi dox sama digganteeg yow suñ ci bàyyee benn maag yow kenn nekkatu ci Tijaan te ñàkk nekk Tijaan danger la waaw ñàkk nekk Tijaan kii wax na ko léegi ci xasiida bi ndax maam sëñ Babacar Si nee na nga jàpp tarixa bi rek am nga garant moo tax ñàkk koo jàpp yi wóor waaye soo ko jàppee fexeel ba buñ la ci génnee moo tax kon teggin bi nga xam ne war nga koo njëkk a jëfee yow mooy nga fexe ba am husnul muamala husnul muamala suñ ko waxee mooy nga fexe rafetal sa jëflante di ngay jëflante ak sa moromu taalibe Tijaan mboolem koo xam ne jàpp na tarixa bi ak fu ñu ko mën a jàppee sa mbokk la ci tarixa bi da nga war a am jëflante bu rafet ci sa digganteeg moom du teggin kii di taalibe Cheikh ak fu ñu ko mën a jàppee bul ma lijjanti waaye moom gannaaw wasifa jot na nga gis ko ci bërëb zikar jot nga gis ko ci bërëb mu toog di laazim suba ngoon
kooku jàppal ne sa mbokk la li la war mooy nga fexe ba am jëflante bu rafet ci sa digganteeg moom nan mooy jëflante bu rafet ci sa digganteeg moom mooy nga fexe ba jëflanteeg moom ci wax ak ci jëfin say wax ci moom ne nekk wax ju rafet te loolu alquran moo ko njëkk a digal mboolem ummatu rasulullahi wa qulu linnaasi husna dee leen wax ak nit ñi wax ju rafet rawatina nag ngay taaliba Cheikh ndax Cheikh musta wax lu ñaaw xamu ko te du ko def moom Cheikh Tidiane kon su fekkee da nga taaliba Tidiane nga fexeel bay jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet ci wax ak ci jëf sooy wax ak moom nga nekk wax ju rafet sooy jëflanteeg moom nga nekk jëflante bu rafet jëflante bi ak lu mën a doon ci alal ci xam-xam ci maqaama ci wilaaya lu mën a doon fexeel ba jëflanteeg moom jëflante bu rafet ndax su fekkente ne yaa ngi koy ñàkkee jëflante bu rafet yow su boobaa da ngay dem ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy nit ñi nga xam ne ñàkk jëflante bi ñuy ñàkk jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet yërmaande yàlla day génn ci ñoom ndax yonent bi wax na ci benn hadis ne su fekkente ne da ngaa dajeeg sa mbokk muy jullit ngay jullit nga njëkk koo seen mu gis ko sa xar-xaram ji di belli ngay ree mu ne su boobaa yéen ñaar yàlla day wàccee ci yéen téeméeri yiw téeméeri yërmaande lay wàccee ci yéen mu ne yéen ñaar ku ci njëkk a ree kooku lay jox 99 yi wala 90 yi ki nga xam ne dafa ñëkkal kanamam kenn xamul lu muy niru mu jox ko 10 yàlla du gàntal kenn moo tax taalibe Tijaan da ngaa war di belli di ree taalibe Tijaan da ngaa war di ree waaw dee leen ree dafa baax dee leen ree bu bari moo bon day wowal xol waa ji dama dégg mu ne koo gis muy fas kanam mu ñaaw mën a ñàngal loo ko wax mu mer bu Tijaan bu ko laaj ñaareel bi mooy lan mooy ñu fexe ba am lan bëggante ak miinante suñ biir ndax léeg-léeg da ngay dégg Sénégal ñuy wax benn wax bu yéeme naan la diw Tijaan la waaye bokkuñ sëriñ kon kuy sa sëriñ yow benn sëriñ fi ne mboolem boo xam ne yaa ngi jokk ci moom taalibe Cheikh la taalibe Cheikh la ñun kay ñoo osé léeg-léeg ñuy tagg suñ sëriñ si naan diw sayxu suyuuqi xutbul aarifiina la ilaha ay waay waaji li waaji wax léegi suñu xamul dëgg-dëgg Cheikhu Tidiane kenn ñemewut te wax xutbu di ko jëmale ci kelem mu ne su boobaa suñ ko xamoon ñun ñëpp dañuy ànd boot ci kanamam ne ko ñun ñëpp ay ndonga lañ ba mu yàgg mu ne man sax jomm naa di doon taalibe Cheikh mais man jaamu Cheikhu Tidiane la moo tax dañoo war a bëggante miinante suñ biir koo gis mooy Tijaan jàppee ko comme ni sa bopp nga jëfandikoo hadiis Yonent bi laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi waaye léegi nag malheureusement ñun léegi dañuy bëgg dara bañal ko suñ bopp soo ko defee génn nga ci diina ji génn nga ci tariqa bi kenn xamul loo doon ñàkk a bëggante su amul suñ biir rek ku ci wér du tegal sa course xam soo toogee sa xol bi nga yëg ne am na kenn koo xam ne ci mbindeefu yàlla yi am na ci moom een wala am na ci moom mbañeel su fekkoon te ne yaa ngi wér du tegal bul sonn doo ci jëriñu ndax yàlla su lay fay wala muy wàccee nuuraani yi ci asamaan fu mu koy wàccee ci sa xol bi te su fekkee sa xol bi am benn mbindeefam ci mbindeefam yi koo xam ne da nga koo bañ su boobaa yow leer boobu du mën a wàcc pour leer yi wàcc ci sa xol bi ngay mën a bëgg yàlla bëgg Yonent bi bëgg Cheikhu Tidiane mooy da ngay bëgg mbindeef yëpp te soo leen bañee di leen lor yaa ngi lor Yonent bi Cheikh Yonent bi dafa mos a ñëw ci Cheikhu Tidiane ne ko waxal sa saxaaba yi ñu moytu di ma lor waxal sa taalibe yi buñ di ma lor man Cheikh man Yonent bi Cheikh ne ko naka lañ lay loree ya Rasulallah mu ne sa saxaaba yi su fekkee ne wala sa taalibe yi suñuy lorante ñu ngi may lor man Yonent bi te man Yonent bi ku ma lor yaa ngi lor borom bi subhanahu wa taala te yàlla ku ko lor moom nee na lim lay faye mooy jahannama inna alladina yuzuuna allaha wa rasulahu la'annahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina alquran la yàlla nee na képp ku yor lor Yonent bi yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm képp ku ci lor Yonent bi lor ma man yàlla man li ma am mooy sama safara si soo yomb la ciy tàbbal lu ñu ciy musloo
mooy nañ fexe ba ñun tiijaan yi buñ lorante suñ lorante wut ñun tiijaan yi rek jullit ñi danañ bañ di lorante te suñ lorante wut ñun jullit ñi duñ mën a lor yonent bi duñ mën a lor yàlla kon nañ fexe ba moytu di lorante suñ biir ñun tiijaan yi koo dégg ñu ne tiijaan la fexe la am ci moom yéene bu rafet te bañ di ko lor ci zahir ak ci baatin léegi nag yëmatuñ ci zahir mais dañuy dem ci baatin dem ci baatinu baatin maa la ëpp kannaas maa la ëpp secret su ma ko defee nii su ma ko naan da ngay toog da ngay tiit da naan est-ce que ñun ay nit lañ sax nit di tiijaan ngay tiijaan nga toog ci internet bi di ko tëkku di tëkkuwante waxuma la sax ngeen di tiijaan ngeen ñaar kese mais ngeen bokk sëriñ bokk benn masara bu ngeen di naane ngeen di toog di tëkkuwante ku ci nekk naan sa morom maa la ëpp kannaas maa la ëpp nangam su ma la ko defee nga xam ne li ma yor nangam yoroo fi dara ki yor kenn la te su deful dara du def muy Cheikh Tidiane moo tax beneen bi ñetteel bi dafa laay tëjee waaw moo soxla mooy ay isaaru li jafe lool ci nit ñi al isaar nag man sëriñ bi ma ko jàngal al isaar moo tax dama koo xam ba léeg-léeg sax may lekk sax damay ragal jël dara loo xam ne noonu da koy soxla ci ndax da ngay dem yàgg da ngay tiit waaw ba mu waxee al isaar man ma yaakaar ne isaar leneen la mu ne ma isaar mooy ëffal waaw sëñ loolu leerul de man dégg mooy wolof de waaw te isaar nag loo ci xamal ëffal mooy lan man mii am naa maam seen mii am na iPhone man aw ma iPhone mu yëkkati iPhone bi jox ma ko loolay isaar maam seen déggoo ma de ma ne al isaar mooy maam seen mii am na iPhone man aw ma iPhone te bëgg naa ko de nga yëkkati iPhone bi jox ma ko dégg nga mu ne danga ko am al isaar mooy nga yëkkati iPhone bi jox ma ko loolay isaar te fekk man ma koy jox yaa ma ko gën a bëgg doo nekk loo xam ne da ngay dem ba doyal ci de na soxlaatuma ko jox ko déedéet da ngay jënd iPhone 12 wala nga jënd iPhone 13 mu leer na la man aw ma iPhone te soxla naa ko nga yëkkati iPhone bi jox ma ko loolay isaar waaw ki may wax xam ne boppam yor iPhone te man yoruma iPhone mais isaar nag borom xam-xam yi waaw góor waaw kay bàyyi waaw kay lii isaar da ngeen fexe nag bi ci kenn di wax xelam waaw dégg nga ñëw góor yi isaar borom xam-xam yi dañ koo xaaj ñaar isaaru zahir mooy di nga xam ne ci alamu dunya bii lañ koy dundee day nekk loo xam ne lu feeñ la comme lu waa ji def xaw ma nag dana ko nangoom déet waaw isaar bi nga xam ne nag baatin la mooy sa digganteeg borom bi lay doon ak sa digganteeg mbokk tarixa bi isaar zahir bi mooy lan nga am alal mu leer na la am na sa mbokku tijaan boo xam ne soxla na alal te mënu koo am ni nga def ba am alal nga jaaree ko ni nga mu am alal wala nga xaaj sa alal jox lu jafe la nag wala nga yor ñaari soxna yu rafet jël kenn ki jox ko waaw loolu alquran nañu ko wax saxaaba yi keroog bañ gàddaayee jógee Makkatal Mukarram dem Medinatul Munawwara dañoo bàyyi seen alal yeeg seen kër yeeg seen jabar yeeg seen doom yeeg ñëpp ci dëkk bi ànd ak yonent bi kot dem bañ demee ba àgg Medinatul Munawwara ñooñu lañ tuddee muhaajiruuna yi mooy ñi gàddaay bañ demee ba Medinatul Munawwara fekk fa ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee lansaar léeg-léeg damay dégg sëriñ bi bàyyi noonu di ko wax mu ne ñun ñooy muhaajiruuna yi ah waa jërë ñooy ansaar waaye ba léegi ah waaw ah ñu ngi def waaw waaw day na de ah waaw yàlla baax na daal waaye waa ansaar yi laaj ma luñ def ba waa muhaajiruuna yi ñëwee ñoom ñëpp dañoo xaaj seen alal yi xaaj seen jabar yi xaaj seen kër yi Sénégalais nag
nag mën naa xaaj lu nekk ba mu des jabar ah dégg nga loolu gaa yi ci gàddaay de Cheikh Barham gaa yi ci gàddaay de ah léegi ba demee ñoom waa Lamsaar yi xaaj seen alal yeeg seen doom yeeg seen jabar yi jox leen loolu mooy isaar yàlla ne ñooñu liñ leen di fayee mooy aljanna wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun ñooñu ñooy ñu texe te yawmal qiyaam ñun ñëpp texe lañ bëgg di ñun ñëpp texe lañ bëgg kon yàlla ñu yàlla dimbale bañ mën a isaar ci suñu alal ñu mën a isaar tamit ci suñu xam-xam ndax léegi nit ki lu mu la ëppale woon la ko ba ci xam-xam am na ñoo xam ne sax balaa ñu laa jàngal dañ lay jéem a laaj xaalis wala ñu lay santaas te loolu Cheikh na Tidiane yi tere nañu ko ci tariqa bi képp koo xam ne am nga dara te nga gis ne sa mbokkam tariqa Tidiane bi yeyoo na ko te wér na la ne moom mii mën na koo yor jox ko nga am ci fay yàlla nga bokk ci ulaa'ika humul muflihun isaar baatin bi nag mooy su fekkente ne yow am nga benn wilaaya ci yàlla te muy dëgg wilaaya boobu nga fexe ba yéene ko sa mbokkum tariqa bi di ko ñaanal guddeeg bëccëg yàlla jox ko dem na sax bañ ne ci isaaru baatin bi yow taalibe bi sa wirdu yi soo ko defee ba pare balaa ngay ñaanal sa bopp dara ñaanal mbokk tariqa yi ba pare su fekkee da ngay téye kurus guddi soo téye sa kurus ba pare balaa ngay ñaanal sa bopp fexeel ba mbokk tariqa bi jiitu ci su boobaa yàlla dana leen ko defal ba pare yow dubleel la ko defal la ko ñaari yoon moo tax isaar dafa bokk ci li nga xam ne day dundal doomu aadama bi ci zahir ak ci baatin te su fekkente ne manqué lañ ko rek lépp lu ñu Cheikh tere daf ñuy dal te yeneen bi waxoon nañu ne ñun nañ fexe ba moytu loo xam ne daf ñuy yóbbu ci tariqa boo xam ne daf ñuy yóbbu xalkaange te jomm na koo xam ne daf ne tiijaan nga jomm nga war a def loo xam ne bés day ñëw ñu dem ba yowmal xiyaam nga am yaakaar ci Cheikhu Tidiane nga taxaw Cheikh ne la ah man kat waxoon naa ne lii ku ko def génn nga ci sama tariqa te yow defoon nga ko defati ko su boobaa nag fekk génn nga ci bu yàgg doo bokk ci garanti bi waaye nag borom bi mooy dimbale jaam ñu ngi koy ñaan ci barke yonent bi di ko ñaan ci barke Cheikhu Tidiane yi di ko ñaan ci barke mag ñu baax ña xasiida yi mu saxal nit ñi nekk ay taalibe Tidiane rey ñu ci dekkal ñu ci ni ko sëriñ bi di ñaanee rey ñu ci dekkal ñu ci léeg-léeg góor ji suñuy ñaan dañuy wax yoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg soo ko déggugut doo comprendre nan la nit di dee ci tariixa bi te doo ci dekk nan la nit di dee ci tariixa bi ñu dem ba yawmal qiyaam te fekk dekkul mooy nga bañ a def li nga xam ne moom la Cheikh sartuwanteeg yow te yi ma wax nii soo ko defee ba dee jàpp nga ne Tijaan nga dee nga ci tariixa bi waaye suñ dekkee fekk na sa tur effacé nañ ko ca li bind ma bu yàgg yàlla nañu si yàlla musal ñaan yàlla bés bi yàlla nañ ko fekkee déwén mère Diarra ñu ngi laa nuyu di nuyu suma yaay bopp bi mère Fatou mu ndaw soxna mi Ndiaye sama yaay koñ bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ndax gis naa ne yàlla moo def ñu bëggal ma seen bopp ma nit ma soppal leen sama bopp rawatina nag aawo yi man ñoom laa àndal te bëgg naa am ñaareel damaa xamul luy ñaareel di sax dama koo xamul ku nekk li nga am ngay wax bëgg naa xam li ñaareel di sax yal na yàlla defal ñu ko defal ñu taw kee Cheikh Birame ñu ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu kilifa yëpp ziar sama soppi bopp bi bàyyi ma seer man yàlla def ma bëggal la sama bopp mboolem kuy tagg yonent bi dama laa bëgg ndax man damaa bëgg yonent bi te ku bëgg yonent bi ma bëgg mboolem kuy tagg Cheikh Tidiane dama laa bëgg ndax ñun moom lañ bëgg yal na yàlla defal leen tawfiq defal leen taysiir Cheikh Babar yàlla nga yàgg taxawee lii di sant sama xaritu bopp ku ma xam-xam maak moom muy Cheikh Ousmane Kobar yàlla def mu bëggal ma boppam bari na lu may sol wala lu may def moom moo koy def ba pare di ci nëbbu boppam sëriñ bi di ñaan nga ñaanalal ma ko ngir yàlla ak yeneen di rek barke Cheikh Tidiane balaa déwén yàlla na am jabar أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامي
ما